asalaamualeykum wa rahmatullah bokkum jullit saa boo demee bay tëdd maa ngi lay dénk ñetti mbir bu fekkee mën nga ko bul ko sàggane mukk ndax am nañ solo ba ca njëkk mooy bul nelaw mukk te jànguloo ayatul kursi yu xam nga lu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci xaddis boo xam ni Buxaari yu moo ko solo nee na saa boo ñëwee ci sab lal war a tëdd na nga jàng ayatul kursi yu nee na soo ko jàngee yàlla du dañ mukk di la wattu te it seytaane du la jege mukk ba keroog suba di jot maanaam guddi gi yépp suñu borom da lay wattul boppam ba noppi seytaane du la jege fenn ba keroog suba di jot ñaareel ba mooy am na ñaan gu ñuy wax sayidul istighfar teema ko jàng sax nga dégg ko ay ca déglul ma jàng ko nga dégg ñaan gi mooy allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastataatu أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت loolu mooy ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku ko jàng ci guddi te nga am kóolute ci kàddu yi nga gëm wax ji nee na ci guddi googa boo ca faatoo aljanna ngay dem maanaam képp ku ñëwoon ci guddi jàng ñaan gii ma wax guddi googe yàlla dogal nga génn ci àdduna xamal ni aljanna ngay dem fa nga yeewoo xaddis bi Buxaari ko solo ñetteel bi mbokkum jullit suratul mulk mooy tabaaraka alladi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir saar la waxaw a gudd tuuti ndax fanweeri aaya mat na ko su fekkee mën nga ko bul koy fàtte bul ko sàggane mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suratu tabaaraka muy tabaaraka alladi bi yadihi al mulk di koy jàng day dana dox sa diggante ak mbugalum suñu borom tabaaraka wa taala kon yii mooy ñett yi ma lay dénk mbokkum jullit soo ko mënee bul ko sàggane mukk ndax am nañ solo wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu